asalaamaaleykum mbokki groupe bi mbokki taalibe bi maa ngi leen di ziar bu baax di leen jox seen wàccuwaay di leen nuyu di wax bu leen fàttee abonné seen site Kéwoulo Walo TV yéen ko moom seen yëf la tey ñëw yéen ci wàllum football képp koo xam ne nga bëgg ñu samp sa équipe ba kenn ko gañee wala nga soxla coupe incha allahu rabbi man dañ la koo garanteel coupe bu leer naññi. waaw photo bii ma def nag secret yi bare ngi ci waaw del turu équipe bi def ci lii def ci soble duñu gis duñu def dara maam fooy bi secret yu bare ngi ci te yii nag yor na yeneen yoo xam ne moo gën a garaaw gën a yéeme ci football def naa ñi ma si ñaan la gun yëpp yi passé suñu borom jox na leen coupe bi waaw di leen xamal ne daal bu soobee yàlla kum jaral nga wooñu ñu jëflante si incha allah di nga am coupe waaw wàllum football moom suñu borom may nañu secret yu wér yoo xam ne ku si jëflante laal incha allah dañ ko am secret bi yu ci yéeme la loo xam ne tëj kaa loo xam ne li ma joxoon tëj kaa la waaye tëj kaa du xam ngeen ne am na lu koy tijji tëj kaa am na lu koy tijji waaye am na si boo xam ne da nga dut gis kaa bi kaa yi nga dut gis waaw ndax tëj kaa li koy tijji bokk na ci dërëm day tijji kaa dërëm jël dërëm sànni ko ci kaa yi ñu tëj am ñoo xam dañ jël saw def ko ci mbuus mel ne kuy romb lu ci kaa yi sotti ko ci day toj kaa day waral bu saa te dërëm bi suñ ko sànnee ci kaa yi attaquant bi ko fa sànnee moom i sa marque la daanaka sa marque ndax dërëm boo ko dencee ba max bi daw ba tàng nga sànni ko ci kaa yi ki ko fa sànni incha allah dina dugal te bu fekkee dañu tëjoon kaa yi day toj waaye bu fekkee ne nag am na loo xam ne boo ko ci defee dañu dut gis kaa yi waaw kaa yi ci boppam lañu dut gis am na si loo xam ne bu fekkee dañ laa mane nga def ko da nga égaliser am na si loo xam ne yaay jiital waaye duñ la jiital maanaam dugal un égaliser déedéet yow kay yaay dugal ñi égaliser nga dugalaat ba keroog match bi di jeex bokk na ci li toj camp tijji camp lingoom maanaam camp yi ñu tëj jël lingoom yu ndaw yooyu yu ndaw yu mel ni saari tuuti taron ñu sànni ko ci camp yi day toj camp te camp bu ñu ko tëjee ba toj ko maanaam day mel ne tame bu toj rek maanaam day yaraax day dugg rek. waaw léegi nag am na si loo xam ne soo ko defee moom dañu dul gis camp yi li nga xam ne am na looy bind bool ko sagaru gumba ak ëkk goo xam ne nañ koo dagg mu nekk ci wetu yoon loolu boo ko takkee ci camp bi duñ gis camp yi même buñ teggi woon góol jàkkaarloo camp yi bal du dugg am na ci sa marque boo xam ne moom fu la neex ci coup franc boo teg wala foo la neex tollal dugal man boo bëri na ñi may fréquenté ñi sëpp ay joueur la ñu bëgg a dooni pro li ma leen di wax xam nañ ko bu baax kon képp koo xam ne daal incha allahu rabbi football ñor na la nga am équipe bëgg ñu sampal la ko ngay gañee def say camp lu wóor moo jokkoo ak ñun di nga am ni nga ko bëggee waaye li ma leen waxoon sànq vidéo yi passé rek moo ki këyitayam ak yeneen aajo bu mën a doon daal bu ñu si jëflantee nga jaar ci fépp nag xam nga ñu bëri dañu ci yoon jëm naa ci fu ne mënut a sotti ñun loolu lañ gën a bëgg dem naa ci fu ne mënut a sotti dañuy bàyyi lañ defoon sax maanaam nekkal la maanaam fu ñu am liggéey yoo xam ne dañ koy bàyyi nekk ci yow ba mu sotti ñu ko na ci leneen parce que fa nga jaaroon moo fi nga jaar fépp moo tax waaw waaye nag la Sëñ Fall waxoon laa leen di wax rek ku ñëw nga ne du waaja doo dajeeg waaja da ngay wër ba dajeeg waaja ñaa leen yàlla mi ñu bind yónni na fi ñaata 313 ci ñu xam prophète lépp te taxul mu am li mu bëggoon kon ku ne indi na ko defe ne mooy waaja teewut keneen ñëw xut bu samaan wali lu ne am na fi te ba léegi taxut sax ni mu bëggee nit ñi gëmewuñ ko kon suñu borom moo namee noonu mbir asalaamaaleykum wa rahmatullah bu leen fàtte abonné seen site Kéwoulo Walo TV waaye yéen a ko moom suñu yëf la képp ku soxla coupe danañ la ko jox incha allah soobee suñu